assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala suñ borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di sunu ndigalal borom. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ala muhammad. moom mi nga xam ne suñu borom da koo sàkk taggeel ko boppam wa innaka la ala xuluqin adim joxoñ ñu ko it nag qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaxfir lakum dunubakum wallahu gafur rahim. ñuy sant ki tax ki ñu yàlla subhanahu wa taala booleen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nuy digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ak ëllëg muy cheikhna ahmad al xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. cheikhul xadim mi nga xam ne xiina budi al islam ila yowmina hada kenn mosta gis jaayante bu jëmm mos a jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nu mu jaayante moom ci awalu xidma. billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant it ki tax ñu xam nan la ñoo liggéeyale sëriñ bi ba mën a jëriñ ci moom muy ñaayu xare bi di jàmbaar fàkk tëdd muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. damay fartaal di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom mooy gën gi mbindéef te loolu suñ dogal borom la ci moom. Cheikhul Qadim mooy mën gi mbindéef waaye maam Cheikh Ibrahima mooy yéem gi mbindéef waaw ndax moo yéem ku dul moom. nuyoog lislaam bi nga xam ne nag moom la ñu tijjee sunu kàddu ñu jiital ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan suñu borom bi nga xamante ni iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo yàlla lu mu namm rek mu am. innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. mu nangu ci dogalam yu kawe yi yàggal ñu fii Cheikh Mouhamadinil Muntaqa te gën ko wéral. sëriñ bi su bëggoon dem sax na suñu borom bi lànk ngir mu toog fi. su demoon ba naalam yi jeex it yal na ko yàlla naalaatal yeneen naal ngir mu gën fi yàgg am ci ngërëmal Cheikh Xadim ñu ànd ka moom te am ci tawfiq. noonu lañ koy ñaanale it suñu sëriñ bopp sëñ Maamoor Mbàkke Cheikh Mouhamadinil Murtada di rakkam di ko ñaanal it sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ni moo fi Cheikh Ibra te lii de bett ñu woon ci moom ndax jëmm ji ñu noonu nañ ko lu yàgg lu jiitu lii ñoo ngi koy ñaanal liñ ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa. sëñ Muntaqa dafa wax ni diggante asamaanu suuf gisu fi gën ku gën a noppi sëñ Amdi Xadi daal nag yàggam bi ci moom lañ aajoo rek su fi bëggee yàlla yàgg rek yàlla defal ko waaw kon yàlla na ko soob bu yàgg fi waaw liy dal gaa yu baax yàlla bu mu ko dal ndax gaa yu baax dina jég saa taxañoo rek dem waaw yàlla bu mu ko dal ngir mu gën fi yàgg lool ñu yàgg fekk moom. noyoo kojug Mbàkke gi yépp nag ak waa kër maam Cheikh Ibrahima ñu tekk ci loxo suñu sang bi ñu doon présenté léegi mu tudd sëñ Xaadim Fall ñoo ngi koy jox wàccuwaayam te di ko ziyaar te di ko ñaanal yàlla it mu yàgg fi te wér ndax daf fi toogee Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima waaw kon ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax di ñaanal mbokk taalibe yii ñu woo ci bis bi. thème bi nag seen ma ko waxoon ko bu ngeen ñëw danaa ko waajal waaye nag ñëw daal mu ci xaside waaye nag ñu barkeelu tuuti. ay intellectuel la ñuy waxal philosophiquement parlant on ne peut pas faire la relecture du mouridisme ndax mat na ba noppi yoon wi ëpp jeesu lépp lu ci war sëriñ bi def na ko xamal nañu ko wéy rek moo ci des waaye nag on peut refaire la relecture de nos comportements
xoolaat suñu doxin xoolaat suñu pas-pas digganteeg suñu digganteeg sëriñ bi ndax murit laa yomb na ci làmmiñ waaye est-ce que jëf ji ànd naag wax ji ndax jëf yoon wi jëf la gannaaw wax jëf la est-ce que suñu jëf ànd naag suñuy wax loolu la ñu war a jëkk seet xam bi ñuy wax ni murit du dugg safara wax nañu dëgg waaye kan mooy murit c'est une question qu'on doit se poser qui est murit est-ce que boyal suñu bakkan nekk ci lu ñu neex moo tax ñuy wax murit wala wéy ci ndigal la sëriñ bi moo tax ñu ñuy wax murit xam nga dafa am loo xamante ni fii man jàpp naa ni fii ba bu ñoo wal buftu bi lépp lu ñu waroon wax ci yoon wi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ko nañu deewa teewluwaat discours am nañu jël suñu ngëm denc ko ci suñu roog seet jamono jéem nit dana leen ñaangal nga ngaan mu loqati sa ngëm sànni nga dese aw xott buy way buy dox nii rek te doo dox dara ndax un mouride doit avoir une ambition spirituelle mouride moo di mu am ngërëmal Serigne Touba te Serigne bi day yëri xol te moo tax kenn mënu ko jommal ba jot ngërëm kenn mënul jot Serigne ba jot ngërëmam ndax day yëri xol kon nag duñu war a xool ñun te loolu lu ñu ko war a may moo di lu ñu ko gën a mën a may moo di ñu jàng ngir xam ndax murid du dox ci njort comme diine rek diine du ay njort ko defal te inna ba'da dhanni ismun la alquran wax lenn ci njort yi bàkkaar la sax xam nga di yaakaar yërmande yàlla te doo jaamu yàlla loolu nax sa bopp la moo tax waruñu waroo moo di nekkoo ci li nga war a nekk ba noppi di xalaat ngërëmal sëriñ bi mënta nekk sëñ bi su jëmee penku nga jëm soow du ngeen daje mu te suñu borom ku jar a bàyyi xel bu nga xamante ne yomal xiyaam jot ngay wër sëriñ bi mu jël voile teg sa diggante ak sëriñ bi ramm ñu muy ramm ba dem mu dindi voile bi ngay wër sëriñ bi ñu la kooku dem na ci dem jëkk yi te dara war la ko loolu war su ne duñu bëgg sëriñ te duñu jébbalu ci moom duñu war a xool suñu doxin ndëgam cadre na ak lu sëriñ bi santaane te loolu dara mënuñu ko may dootuñu jàng sëñ bi téere xam-xam yi indiwu ko fi def ko fi pour ñu def ko meuble néew na waxtaankat ba nga xam ne dañ la indil téere yi sëriñ bi bind di ci waxtaan ñoo ngi seet bay di nu mu gën a yéeme di ko indi waaw nit ñi di tëbëg di dal di daanoo ko yuuxoo ko defi mbir te suñ fa génnee jeex na ndax la woon mooy dellusiwaat ci ñoom ndax l'habitude est une seconde nature dellusiwaat ci ñoom ñu nekkaat ci lu ñu newoon moom la sëñ bi du wax léegi murit warut a dem ci làmp murit warut a dem ci football coupé la ko mag ñi daan doon coupé waaw tey jii bare na murit yoo xamante ni su ne coupe d'Europe am na ñoo nga daw ci kanam télé dootuñu am ci genn soxla lu dul lool à quoi bon te ñoo ngi wax ni murit lañ kon ambition spirituelle bu ñu waroon am suñu digganteeg sëriñ bi ngir sàmm suñu pas-pas ngir gëm sëriñ bi ak yaakaar ka ak wóolu ka ak doylu ko loolu defuñu ko loolu mooy waroon dañ ci gis su dee soxna su sol lu rafet ci lu yiw ci kii su génnee mel ne moroomam loolu du pas-pas su ñëwee daayiram mi ngi muur mi ngi ci dafa am benn mbokk taalibe ay mbokk taalibe yu fa ñëwoon di ma présenté seen soxna daan ay saalixaat lañ dégg nga baat boobu lu mu rëy ak lu mu englobé sur le plan spirituel teguñu ñaari fan ma tase cee kenn mi ngi dangal pantalon ba noppi di daw di mu nëbb dafay man gis naa ba noppi sën loolu mooy saalixaat sol li nga xam day muule formam di wane te ak luñ ci wax jigéen warut a sol lu seeri ci yaramam warut a sol lu yaraax min jalaa bii bi hit na la leen wax ba noppi ñu ni saalixaat la xam
xam nga bu ñu nax suñu bopp bu ñu nax suñu bopp loolu moo gën a bon nag jëmm ji nax boppam. Et puis it am leneen lu ñuy tardeel ñu moo di réseaux sociaux yi ñu nekk di def ay débat yoo xamante ni amul benn mujj ndax yow ki ngay waxal mënoo muusuwaane ba mu fekk si la ci li nga gëm te moom itam mënoo muusuwaane ba nga fekk ci li mu gëm jaru ko fi la yoon suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walan tarda anka al yahud wala nasara xatta tatabia millatahum gis nga ñii du la gërëm mu fekk si loolu lañ ci lu ñu nekk te danga ciy dem ci débat ba mujj ngeen di saagante muy saaga sëriñ bi saagawul sëriñ bi yow mi yaa saaga sëriñ bi jamono jooju ngay débat ca réseaux sociaux yi jëloon sa benn xasida durus ga am ci yoon moo ëppoon doole junne yoon loolu wala def say nawaafil wala wut sa dara berneel say mbokki taalibe wala waxtaan ci sëriñ ba sa xol féex waaye ki nga xamante ni du gëm ilaa yow mi diin li nga gëm ndax safara moom faw mu am ñu fa nekk te ña fay dem it kullu shay'in lahu sabab faw ñu def la leen yóbbu safara kon nag yow toppatoo sa ngëm ak ñi la topp rek te bàyyi leen ci loolu ñoom débat yooyu la ñu am xam nga sa tànk dëng na sa tànk dafa dëng ku la koy wax mooy ku la féete gannaaw waaye ku la féete koo féete ci kanam koo féete ci gannaaw koo féete ci kanamam doo xam mu tànk dëng waaye ki la féete gannaaw rek mooy xam sa tànk dëng waaw mu la wax sa tànk dëng na ngay ges di wax sa tànk dëngul da ngay tar rek demal bul gestu loolu sëñ Ablaye waxoon nañu nañ yori jikkoy ëkk te bañ yor jikkoy xob ngelaw bu ñëw yóbbu ko te dañ ko dugal fu mu dul mën génn bopp su dee ëkk nag lu ne lu ñëw bàyyi ko fi noonu lañu war a doxe am ful la ci suñu bopp xam ni murit lañu am ful la ci suñu digganteeg suñu morom taalibi xam ni murit lañu am ful la ci suñu digganteeg sëriñ bi xam ni murit lañu am fulla ci suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne murid lañu am fulla ci suñu digganteeg suñu borom xam ne murid lañu suñu fulla suñu digganteeg suñu borom moo di jaamu ko rek mooy suñu fulla suñu digganteeg yàlla ndax loolu ñu indi ci kaw suuf wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'budun ba noppi suñu borom men def ci dut baaraam wa maa umiru illa li ya'budullah muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqiimu salaat wa yuutu zakaat wa daalika diinul qayyim fii la ñu war a nekk suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di topp ko moo di dundal sunna ñuy woote ahlu sunna nañu jël ñun ni ñu ko sëriñ bi indee moo ñu doy ñu xool foofu te doxe noonu dafa am ñu mësoon ñëw sama kër di wax ni mbooloo bareel gannaaw ajuma ci gannaaw benn ajuma la gannaaw takkusaan ñu ñëw waaw ñëw kat sëñ bi du ñëw dala sargal ndax yow nitu sunna nga mosul dégg ngay wax yenn kii nga toog leen déglu rek ndax fu la fekk yaa ngi yore yat mooy wax man leen yéen sama jëmm ji yëpp gis leen ci lu dul aw yat bis nag tey bàyyi naa téye yat waaw fekkee loolu mooy doxal sunna bàyyi naa téye yat waaw sunna leneen la te sëriñ bi jàngal na ki ci téere kon nan leen roy yonent bi mooy suñu fulla suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di roy ko sëriñ bi nag moom di ko war a liggéeyal fu ñu mën toll inna alladina saaroo li xidmati fa lahum diyaar wastal jannati waqdi xawaaiji alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu nii la ñu war a doxee ak sëriñ bi suñ ko defee rek mën a la ma sëñ Abdou Baqi doon wax daa ne ma gàcce murid de moo di yowmal xiyaam mu daagu moom rek dugg àjjana mu ne ma xam nga luy ndam muritam ma ne ko déedéet Bàkke mu ne ma nga am soxna ami njaboot ami taalibe yar leen ci siraatal mustaqim ba yowmal qiyaam nga ànd ak mbooloo ñu leer nañ doon ay góor yàlla yu mën sëkk nga ñëw fekk seen daan ki ñii laal dimbale ci liggéey boobu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk àggagoo foofu dafa la goo dara sëriñ bi kon ci loolu lañu war a dox xam ni yoon wi dara manqué wu ci lépp sëriñ bi indi nañ def nañu gis wax nañu dégg bind nañu bàyyi fi boole ñoo ko ay jëmm yoo xam ne ku xool leeru sëriñ Tuubaa yi bu ñu doon doxe mën noonu ñu dee ay leeru sëriñ Tuubaa lañ tëdd di nelaw ñoo dàqoon jaamu yàlla fi dañ daaw di fanaan ne naafila ba seen tànk yi dinañ la daaw di dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen daaw di dal ñoom ñëpp kaamil alxuraan lañ daaw di naafila
bëccëg ñu ngi di recevoir jaamu yàlla yi di leen recevoir te di leen dimbali seen kem kàttan te doo leen dégg mu ñu wax kan moo gën a noppi doomu Sëñ Tuubaa saa yu yëkkatee seen làmmiñ ngeen di wax rek njëriñ la pour askan pour l'humanité dans sa globalité kon dañu góorgóorlu bu baax a baax xam ni ñu war a doxe te bañ nax suñu bopp. C'est pas un comportement d'un jour le mouridisme mais c'est un comportement d'une vie dund yëpp la nga wéttalu ko waaye soo ñëwee daayira mel na murid yi soo génnee mel na kooba yi kooku moom ndax suñu bopp la rek te waruñu dal la li ñu mën a may nag ba ñu def ci yoon woowu gis nga pour faire une bonne gymnastique spirituelle il faudrait que nit ki am des exercices spirituels adéquats xam nga gymnastique dafa am yoon doo ñëw rek di tëb di dal déedéet loolu lay wax da ngay def ni échauffement ba sa muscle yi tàng nga def ni tonifier say muscle nangam pour mën a dafa am yoon kon gymnastique spirituelle yi dafa am yoon te yoon buñ ci gën a am gannaaw farata yii nga xamante ni du ñu wàcc ilaa yawmi diin mooy xasaa'id Cheikhul Xadim sëriñ bi wax na ni fi ma leen jële de su ma gisoon la fa gën loolu laa leen di indil waaye fa ma leen jël xasida yi laa fekk ñu gën te waxoon njaareem ni sikkuwul ni sama bind loxo yi ñoo ma gën a gaaw fa yàlla kon xasida yi lan lañ kenn xamu ko te it takk ndeer xasida yi lañu yokk ndax xasida yi baatinu xasida yi amul jëmm ju ko àttan gis nga lu safar di def karaw noonu la ñuy xasida yi di def suñu bàyyi woon ak xasida yi waaye sëriñ bi lugg xasida yi jël jëmmu xasida yi yóbbu leen ci suufas aras nga xamante ni suñu daan dox muqarrabuun yi mooy jibril asrafil mikaayil ñoo gënoon jege yàlla nee na xasida yi ñoo dox diggante boobu ñoo gën a jege yàlla ku dul ñoom waaw xasaayid yi nit da koy jàng ba jëmm teew ci kanamam gis naa ku jàng wallahi alazim xam naa ko bu baax a baax day jàng wakaana xaqan dafa tegoon benn kii ba nga xamante ni su toogee nii daf koy sut mu tey tegle wakaana xaqan ba mu kawe ba mu sut ko guddi àjjuma jamono yi dafa doon tarbiya wakaana xaqan ak yére yu weex yi mu daan sol cuuraay yeeg parfum yi mu daan def su jullee gee ba pare rek ferankulaay rek wuti di jël di jàng di teg fii di jàng ba wakaana xaqan jeex ba benn guddi àjjuma muy jàng ba guddi gi màggat mi ngi tëj buntam ak palanteer bi yëpp jëmm ni jamet ci kanamam leer nañ sol yu weex tal nee na tiitul waaw suñu borom wàcce na ci xolam sakina dal mu ni jëmm ji yow la kan mu ne ko man la wakaana xaqan mu ne ko yaa ma woo ba mu wuyu si mu ne foo jëm mu ne ko si biir laa jëm nee na may yëg muy dugg ba mu jeex tàkk ci sa biir nit ku ñëw bayit bu ma fekk ci wakaana xaqan ma koy jàng ci laa koy ñaan suñu borom faj àgg kon jëmm ji ko wuy si nit jàng na sindiidi ba xasida gi feeñu ko daanaka tey danaa la wax ko juróom-ñaar fukki tur yu nga xam ne sindiidi am na ar rushd xisnan xasinan di ko wax ay tur ba mu mot juróom-ñaar fukki tur kon nga xamante ni xasida yi ay jëmm la yoo nga xamante ni suñ ci nee niñ ci war a ne gis ci lu nga xamante ni daañu yéemu te yéem ku dul ñu ak xasaayid yi ak xasida goo ci mënti jël nag léeg-léeg ma dem ci mbooloo ñun ban xasida moo gën ci xasida yi man ko ba ngay jàng waaw soo nee nuur daaree moo gën ci kii te jàngoo ko jëriñul waaye xasida ndonte di jëmee nga jël di jàng ndonte xasida yu nga xamante ni ay ñetti way laa ñeenti way nga jël di jàng jamono ju nga koy jàng moo gën xasida nuur daaree wala Jaalibatul Maraaxib ci sa jëmm jot waaw xasida yi kem leeru Sëñ Tuubaa rek koo ci toogam jamono ja nga toog ak moom mi ngi def ci yow ak di dindi ci yow jamono jooju moo gën ci yow kenn koo toog nga demaat ci keneen mu gën ci yow rek kon xasida yi noonu la ñu mel waaw am na nag lu ñu commencé woon daal nañ ci bàyyi xel bu baax waaw ñun ñoo jàng Jaalibatul Maraaxib ñoo gën ci xasit ci ñi ñoo jàng Nuuru Daarayni ñoo gën déedéet mbiri demewul noonu déedéet ñàkk xam la rek waaw ndax xasida gu ne dafa am jagle bu boroomam amul ba nga xam ne soo ci nekkee daa ci dox doxin ba nga xamante ni naam
naam mën nga dem ba ci biir na xaw gilimaan la waaw jàpp ni ndax léeg-léeg nga dégg góor yàlla bu góoroo góor maa mën wax na dëgg ci yoon mu jaar am na ci benn yoon yu jëm ci suñu borom kenn noox mbindaaw foofu te am na ñuy wax ni doomu aadama boo gis dana nooy ñeenti junni yoon par bis waaw léegi imaginer 4000 multiplié par le nombre d'individus sur terre mu jox la yoon yu jëm ci yàlla yow benn bi nga ci jaar rek nga defa ni yaa tukkal nga àddina déedéet mbiri demewul noonu mbiri demewul noonu am na ci beneen yoon weneen waay buy wax loolu yow ngay xamul fi nga jaar rek te bàyyi mo kay fa mu jaar ndax xamoo yoon woom lu mu gën ci Abdou Khadre Ndiaye daf may nettali neen bu mu àggee rëcc suñu borom dafa nekk gestu 37 ans muy woor ak yeneen natt yu mu teg la woon neen mu gestu yàlla daal gis nga yoon yi yëpp ci man la jëm si seeta bu la ci gën a bu la ci gën bu la neex nga jël ki di ci jàll leen ma may la nga rafaatale waaw ñun nag suñu yoon mooy xasaayid yi waaw amul yoon bu ko gën a gaaw amul yoon bu ko gën a wér amul yoon bu ko gën a bu ko ëpp baatin yoonu yàlla dafa weexoon fur ndax bari naar ñu déggaloon arab dégg gën ñu dégg arab ndax gën ñu dégg alquran ndax alquran ci ñoom la wàcc te arab la gën ñu dégg turu yàlla gën ñu ko xamoon waaye léegi dafa ñuul kukk ndax xasaay idi téeméer góor yàlla yoo wañ xamal ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañu benn bi xam nga lu ko may loon moo di nangu bu mu nangul Sëriñ Tuubaa ci 99 yooyu nag soo ci wàññee 90 yëpp jàngkat xasida lañu waaw ndax dafay yoon bu nga xamante ni amul lu ko gën gaaw àgg ci borom kon su nu amee lenn ci ay xasida yu waaw kay loolu mu ngi may fàttali lu am solo gis nga xasida yi sëriñ bi waxu ci lu dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak may yi ko suñu borom bi may jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn phénomène bu commencé woon xew xam naa léegi yal na yàlla def sama loolu yem ndax dangay gis nit ñi léegi xasida yi xeeb nañu sax jëm sëriñ bi waaye léegi ay yeneen jëmm lañ ciy def gis naa ki nga xamante ni jëmm woy juróom bu jigéen la ci def te bu sóoruwul sax ndax waa juróom bu jigéen boobu na xam naa ay agul sax 30 ans xëy na mu def ci ak bopp nee na mu def ko ci xasida yi xasida yi su amoon photo yu ci yem photo yi la ñaari photo yi képp ñoo yem ci tegu ci kaw xasida yi te amuñu muy suñu photo borom te yàlla kenn mënu gis photo lay sa ni sa di chey woo super basir suñ ko doon gis daañu ko mën dessiné waaye xamuñu yàlla nu mu mel ak photo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tax muy kii gannaaw ñaar ñooy photo jëmm ji leneen luñ ci def di ñoo def lu ñu xamul te jëmm ji it gënulu ko sax na ndax moom xasaay di su yor suñu borom la ko jagleel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gis ci kono bu guddi àjjuma bu amoon fale ci Masalik benn tout tànk ñëw di ma nuyu ma gis photo ma daal di ko ma xool mu wan ma photo xale bu jigéen la ci def man ko kii kan la dama tiit ba ni ko xaw naa ko pes ndax yéemu gu ma yéem ma ni ko kii kan la mu ne benn soxnal bu nekk ca dëkk bi man ko dañ koy bëgg mu ne waaw man ko yàlla boo ko tànn xoolal loolu jël photo kon bu ñu war a ràññee dañu delloo si suñu xel te loolu mi ngi commencé def tâche bi ndax xale bu jigéen boobu bu ñu ko laajee dafa ne dama gis sa morom yëpp di ko def moo tax ma def